bon ñu ngi nuyu ñëpp déjà sama xalaat par rapport ak événement bi mooy li ñëpp xalaat c'est-à-dire loo xam ne la lu mu sumb la loo xam ne du lu ndaw mais comme ni ko gars yi di waxee rek donc du yëfam la mais du yëfam parce que ñëpp si jàpp que ce soit man que ce soit Wadi que ce soit Matador donc ñëpp si jàpp quoi donc li si nit ñi di yaakaar ne du fees ak wala yooyu ñu bëri dinañ am mbetteel si côté surtout côté spectacle bi ak si côté fees bi moom waxuma ko quoi mais si côté spectacle bi laay wax parce que d'habitude artistes yi dañuy ñëw yeeg joué wàcc moom ñu benn programme bu yaatu boo xam ne def na ko pour présenter nit ñi benn spectacle donc surtout côté boobu donc je pense que gars yi dinañ am loo xam ne dinañ leen fekk si côté spectacle fees bi moom xalaatuñ ko sax déjà yaa ngi dégg dégg jeex na ndax lan mooy surprise bi yow bi nga apporté Sénégal. waaw surprise la du surprise parce que bon certes que gars yi nam nañ Gaston tu vois mais bon kon nuñ koy waxee rek fa ndox daan taa moom boo demee fekk fa tëpp tëpp ku xam bande maag moom xam na ne incha allah waaw tout sera servi di nga am yu bees di nga am mooy loolu tuuti wax jóg lu bëri rek ñu bàyyi ba bés ba ñu xam nga mooy loolu daal yes dégg nga ok